xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal enquête ba de mu ngay gën a doy waar ginnaaw bi ko brigade de recherche de Kër Massar jàppee ci élément yu compromettant yi nga xam ni am nañ ko ci moom ay extrait téléphone nag bu ñu moytuwul dina wax ci mbirum Pape Cheikh Diallo as jonn ci boppam nag daan nay passé à table daal di accusé ki nga xam ne moo di saytaane jàpp ni moom moo ko doon def loolu li muy def. dañ ko interrogé ci mbirum trafic de drogue mi nga xam ne visé nañ ko ñu bari ci ñoom ci délégation judiciaire boobee daan nay contesté ni moom mi kat du trafiquant de drogue waaye daan nay avoué nag consommé na drogue maanaam doon na ko jëfandikoo ab quantité bu yam ngir nag daal di mën a doppewu ngir gën a performant ci wàllum sëy bi nga xam ni doon na ko amal ak ki nga xam ni moo di Pape Cheikh Diallo maanaam buy seex ak Pape Cheikh daal doon na jëfandikoo wàllum drogue ngir nag gën a mën a aay ci kaw lal bi ak consentement wam téléphone am dinañ ko jëfandikoo ngir nag daal di mën a am plus de preuves ba tey ébat sexuel am ak Pape Cheikh Diallo Kader Dia ci boppam nag daal nay déballer révéler ay services sexuels yu mu doon def yoo xam ne parfois ci boppam nag daal da doon fayeeku maanaam yamul rek ci li nga xam ni moo di nekkoon góor jigéen moom Kader Dia waaye ab góor jigéen bu doon cagatu la. Ousmane Kajoor Cissé moom daan na détaillé vie bi nga xam ne am na ko muy dund gi mu doon dund ak Ibrahima Madiou Seck ak Pape Gueye Tall bi nga xam ne moom aussi daan nay wane li nga xam ne moo di côté obscur étudiant bi nga xam ne ab étudiant comme la maanaam ak commercial ak agent de banque ak course de vinaigre ak chroniqueur de télé ak waykatu diine muy jànkatu xasida loolu mooy profilu 8 présumés ñi nga xam ni ñoo doon use Pape Cheikh Diallo muy 8 présumés users de Pape Cheikh Diallo ñu daal leen interpellé jamono ji ñu tollagun ci enquête bi comme nañ ko waxee as joon ñu jàpp ko moom mi daan nay avoué ni doon na drogué wu ngir gën a mën a am ay performance ci laal bi moom as joon ci boppam mooy 52e nombre de personnes bi nga xam ni daan nañ leen di jàpp ci mbirum enquête bi nga xam ne moo visé à des adeptes aux actes contre nature dirigé par la brigade de recherche de Kër Massar le célèbre centre religieux daan nañ koy coincé samedi en pleine circulation à Dakar. bu ñu sukkandikoo ci libération ñu daal di sukkandikoo ci ay essence yoo xam ne yu doy waar la daan nekk ci téléphone animateur bi le journal poursuit le journal les gendarmes dañ ko soupçonné nag moom mi da doon am ay relation intime ak Pape Cheikh Diallo ci lañ ko yóbbee kon ci kaso moom Pape Cheikh ngir mbir moomee confronté aux preuves des enquêteurs as jonn ci boppam ci la nangoon nag moom moo def lu ni mel daal di livrer détails yi nga xam ne moo am ci ak dundam daal di livrer détails yi nga xam ni moom moo am ci dundam gi nga xam ne dafa ko doon nëbb ak Pape Cheikh Diallo ginnaaw ba nag ci la doog a génnee loolu ki nga xam ne moo di seytaane ci même source ba day nag daal moom mi daal nay dem ba gën a sori sax moom centre de religieux bi ci boppam nag accusation yu trafic de drogue yooyu comme ni ma ko waxee woon nangu na ni doon na ci jëfandikoo as tuut waaye nag ngir gën a performant la woon ci ay ébat sexuel am ak Pape Cheikh Diallo téléphone am nag jamono ji ñu ngi koy exploité te mën naa génne ay mbir yu doy waar loolu dañaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf